ada boy bawal serigne jay do mo dan ada boy bawal yogor dur neena merci beaucoup yow taw merci bonne continuation wali jay ko bokk ci groupe 100% tout nga xamne lamuy lañ lañ koy won en direct di len dugolal vidéo yi 100% tout Je suis en train de faire des choses en carte. Je suis en train de faire des choses en carte. Je suis en train de faire des Moussa Ndiafa da ngay ñew ci Fran ñew na mu rot ci tankam yi mu joxat ko benen mu rot Moussa Ndiafa waye production serigne ndjay fra tek na ko production bo xamne la tonu ko mama lamine Nous présentons le drapeau. Thank you.
buma nexe mané mbour geej moy lamb arbitre baangi xol ñaari mbeuri di xol ku nek nin ku nin waye wure ba dem na keng bag war mbam ku nek jita nga sa tanku ndey jor ci du lon jaay mu lamb serigne jaay sut waye faran tamen ganda na dorante nañ la ko mam bu so mang lay nuyu au passage serigne jaay dawna jeli ko arbitre ni sible na mu jël tankam tegat nako serigne jaay franc serigne jaay franc moussa ndiafat jogat nañ serigne jaay franc serigne jaay franc pousse nañ ko ñom ñaar rep nañ jogat serigne jaay franc serigne jaay wa nga yewure am jaay joxal job am jaay joxal job wure nañu ñu ngay wure moussa la ilaha la ilaha serigne jaay yëkëti na fara ba bir yeex mu tek ci suuf